mbokk yi teewlu saabal tomb ne tafi taataane seeni xibaar ci làkk wolof. jàmmi réew mi sëriñ Mouhamadul Mountakha yabaloon na ay ndawam ca Macky Sall ngir ñu jébbal ko bataaxelam bi mu mujj def ci korite gi. sëriñ Mouhamadul Mountakha tey la gën a dogu ngir ñu sàmm jàmm ak déggoo gi ci réew mi. loolu tax nag ginnaaw yëngu-yëngu ñu seetlu fan yi ci Sénégal moom kilifa ak yoonu murit mu yabal ay ndawam démb ci talaata ji ca njiitu réew mi Macky Sall muy tañ wu am solo wu sëriñ bi yabal ngir ñu jébbal njiitu réew mi kàddu yi mu mujj yëkkati moom Cheikh Mouhamadul Mountakha ci korte gi. njiitu réew mi dalal na leen démb ca njënn la muy sëriñ Bassirou Mbacké Abdoul Qadir farbab kilifa gi sëriñ Youssou Diop njiital Hizbut Tarqiyyah ak alxaaji Mbacké yu fay ak ñeneen. ba ndaje mi jeexee nag sëriñ Youssou Diop dikkaat na ci jubluwaayu yitte ji leen sëriñ bi yónni woon. xamle na ne ab bataaxel la bu jëm ci sàmm jàmmi Sénégal fexe ba dal am fi. fàttali ne ca xew-xewi mars atum 2021 ya itam sëriñ Mouhamadul Mountakha moo doxoon tànki jàmm diggante Macky Sall ak kujje gi. saabal tomb net